xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës ni ki tey ji premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko bàyyikoo na file waaye itam dem foofee nga xam ne nag moom moo di ca Mauritanie la ko waral nag du leen lu dul tukkib nemmeeku ak xarito boo xam ne nag moom Ousmane Sonko doon na ko amal foofii ca Mauritanie waaye itam fii ak la 14 janvier fa lay daal di des moom mili nga xam ne nag moom moo di premier ministre bu Sénégal waaye itam taseeg sénégalais ya nga xam ne nag ñoo fa nekk ni ki tey jii nag ba mu yegsee ki nga xam ne nag moom moo di njiitu nguur ga nag daal dina koy dalal ci anam gu mucc ayib waaye itam ànd ak yar ak teggin waaye itam ànd ceeg ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay nit teeru kili di Ousmane Sonko foofee nga xam ne nag moom moo di ca Mauritanie mu nekk itam mbir moo xam ne moo ama am solo la kon nag bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ba fii ak le 14 janvier Ousmane Sonko lay daal di doog a jóge foofee nga xam ne nag moom moo di ca Mauritanie ginnaaw tukkib nemmeeku ak xarito boo xam ne nag mu nga koy amal foofee nga xam ne nag moom moo di ca Mauritanie waaye itam ànd ak li nga xam ne nag moom moo di liggéey bu ca jógee itam dana dalal leen ni ci kilifa yi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Mauritaniens yi waaye itam dalal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di sénégalais yi nekk foofee di wax fas yéene waxtaan ak ñoom moom mi le di premier ministre Ousmane Sonko waaye itam demee fa ci ndigalal ki nga xam ne nag moom moo di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon nag Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal ni ki tey ji bi tisbaar di jot daal dina yegg foofee nga xam ne nag moom moo di ca Mauritanie waaye itam le 14 janvier incha allah ci la fas yéene tourné waat jëm ci réew mi le di réewum Sénégal ginnaaw visite ya muy amal foofee ca Mauritanie.